asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal waaw seen analyse corona yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire waaw kay ñu ñëw rek tuuti rek ci sunu partenaire bi muy waa immobilier jàppandal képp koo xam da nga bëgg terrain rek bu ngeen leen contacter incha allah rabbi da ngeen am terrain ak fu ngeen ko bëggee rek ci Touba. waaw kay gis nañ ba tey rek voilà démb doon nañ def doon waxtaan ci tata yeeg géej yeeg Sénégal ak voilà région yeeg yu bari bu tawee ni muy indoone démb doon nañ ci wax mais gis nga biñ ci waxee ba pare dañoo am waay war ay vidéo yoo xam ne ni voilà kon xam naa ne dañoo dégg sunu vidéo bi voilà beneen bi ci des tamit doon nañ wax ci Accra waaye dana leen wan ay image yoo xam ne Accra la xewee ak li xew fii ci Sénégal rek yenn réew yi rek ci benn réew woo xam ne ne chaque jour saa su nekk réew moom dem day fas yéenee tàllal loxo rek voilà seen nit ñooñu nga xam ne fu ñu dugg rek tàllal loxo la ñuy def waaw kay nga gis ni maanaam voilà ay Rwanda beneen waa gii nga xam ne nii barki démboo njaay la nga xam ne maanaam macha allah fi mu toll nii beneen ku ko gis da nga naan fii xanaa Europe la ndax organisation bi ñu organisé ak avancement bi ni mu gaawee moo tax nga xam ni loolu mënuñu cee ñàkk bañ a wax waaw kay voilà tey fi ñuy njëkk a ñëwee rek mooy démb bi ñuy wax ci Accra ak seen dëkk bu set ak seen capital bu set voilà ñoom it li ñu dal ndekete ñoom it da leen a dal waaye ñoom boolewuñ ci ay wax ñoom nekkuñu fi di wax de di coow rek de dañuy voilà dañ leen di dajale ñooñu bañ bari ñu dugal leen ci avion wàcce war leen seenum réew voilà Ghana moo tax gis ngeen vidéo yi moo nekk noonu nga xam ne gis nga Ghana vidéo yi moo nekk noonu nga gis ni lii mooy liggéey bi gis nga réew moo xam ne nii fu ñu dem dañuy tàllal loxo muy Niger wala boog ñu ci ëpp fu ñu dem dañuy tàllal loxo voilà moo tax gis ngeen Ghanéen yi waa ji moom ab yaram lay yor rek ku mu fekk nga nekk ci mbedd yi di yalwaan rek mu faraj mu dal waaw mu dal gis ngeen ko noonu ci vidéo bi lii Ghana la xewe parce que ñoom dañoo defar seeni réew ba mu baax voilà organiser ay nit jógee ci àll ba ñëw këpp ci seen biir dëkk boobu voilà dafa yalwaan di yàq dëkk baa ko taqal dëkk bi comme ni ngeen ko gisee fii ci Sénégal rek voilà comme ni ngeen ko gisee ci Sénégal ñoom dañuy buubu ñoom ñëpp roñu ànd ñoom ñëpp voilà wàcc ci biir dëkk bi te bu ñuy ñëw ci capital bi la ñuy dal voilà au lieu que ñu jël hôtel au lieu que ñu jël kër au lieu que ñu jéem a futeeku dem liggéey tàllal loxo la ñuy fas yéenee def nekk ci mbedd bi di ko taxal mais loolu ci réew moo xam dafa bëgg a avancer bëgg a développer mais c'est pas normal voilà moo tax gis nga waa ji ab yaram daal lay yor rek waa ji moom xam naa seen moroom civil la voilà ab civil la xam naa ne rek xam naa da leen a jéppi rek wala man tamit mën naa nekk tamit mu nekk wala koo xam dafa siwlu waaye daal yaram daal lay yor fu mu leen fekk faray dóor gis ngeen ko noonu ci image yi voilà lii dafa nekk loo xam ne ab phénomène la te réew mi koy def xam nañ leen muy waa Niger xewe parce que lii problème bi mooy lan mooy seen problème mais dëkk bu ndóol la mais Afrique dëkk yëpp dañoo ndóol mais dañuy débrouiller di jéem di avancer ndax Ghana gi barki Dembo Njaay mel woon nii voilà moo gën a takk ci Afrique Ghana koo xam Ghana laa wax de Ghana gënoon a takk ci Afrique mais Ghana gën a set léegi ci Afrique mais organisation la développement la mais mbir mi nekkul ci coow rek wax guddi wax bëccëg comme Sénégal moom ni ñuy doxee nga xam politique guddi politique bëccëg jéemuñu dara voilà nga xam ne yenn politiciens yi ñoo ñu tardeel ndax xam nga ne buñ demee ban ni tey ji Bénin moo mel nii tey Bénin noir seen capital di Cotonou tey Bénin moo nekk nii comme Europe xool leen comme Europe nga xam ne Bénin ak réewu golfe yi amuñu différence seen jardin yi ni ñu organiser seen place yi voilà place publique yi voilà gis ngeen seen tëli yi gis ngeen capital bi niñ ko defaree nga xam ni ñoom seen maire yaa ngi liggéey ñoom defuñu fu tooy rek ñu dal defuñu naan voilà ku aay rek ñëw naan la yor naa mbooloo liggéey lañ leen wax maire yi liggéey lañ leen sant maanaam quartier yi leen jox voilà commune yi leen jox dañ ko war a liggéey voilà coow lee wax ju bari ñi
sontuñu leen loolu noonu liggéey la ñu wax bu ngeen mënta liggéey ngeen dégagé wu ne la ci ginnaaw jox keneen ñu jox ñeneen ñu doxal loolu la ñu wax waaye voilà fan leen ngeen nekk fi di coow nekk ci seen bopp ay gundaandaate ko noosu kañ la réew mi di dem mais xoolal beneen waa tey nga xam ne Europe booy xool da nga naan lii est-ce que du Europe te fekk beneen la ci Afrique de l'Ouest beneen Afrique de l'Ouest ci wetu Côte d'Ivoire voilà soriwut ak Côte d'Ivoire dëkk yooyu soriwut kon gis ngeen beneen waa yi nii dañoo taxaw gis ngeen tey fii ñu toll tey raw nañ Sénégal xam nga beneen ji moom bëggatut a gis Sénégal soxlawu ko sax tegukaay tànk ak lii ñu gis nii ak image yi te nii la demee réel ñi fay dem xam nañ ko bu baax vidéo yi dañu ko envoyé ñu nekk beneen ñoo ñu ko envoyé voilà nga xam ni kon ñii caaxaan aywa ana Sénégal léegi ana Sénégal voilà ana Sénégal léegi Sénégal ñu ngi toll ñoom ci bu tawee am nañ problème mu dëkk nekk ci seeni biiri kër bu tawee am nañ problème mu génn ci mbedd yi mais lii dafa rusul sax barke suñu Tuubaa dafa rusul ci 21e siècle ci beneen waa gi nga xam ne ne xoolal Sénégal li mu ko rawee woon xoolal fas mënu koo daw fas laa wax li ko Sénégal rawee woon déggal benn laa wax li ko Sénégal rawee woon laa wax nii fas mënu koo daw laa lay wax nii tey beneen yi nii lii romb na Sénégal da lii ñu gis nii organisation bii ñu gis nii ak tëli yu set yi dëkk bu rafet bii ak sardin yi nii non fii moom vraiment wax dëgg fa yàlla kii moom xoolatul Sénégal moom nekk ñun moo tax boo génnul xam nga booy wax génn dem ci dëkk yu bari voilà xam fi Sénégal toll woon xam ñoom fi ñu toll woon da ngay xam ne Sénégal dafa retard bi nag lenn képp la mooy ay politiciens yu mënul di wax di coow yaakaar ne mbir mi moom ci wax dong lañ war a defaree Sénégal loolu moo tax Sénégal tardé ay politiciens yoo xam ne mënuñu te nu mu ñoo dem derrière moo ñu indil lii lépp tey voilà moo ñu indil lii lépp tey waaw parce que bu fekkee mënuñu ba pare lungu noo bàyyi ay problème lay indi voilà ñi nga xam tamit dañ leen di fal ay maire mënuñu xamuñu amuñu xam-xam ba pare ñu bëgg falu maire ba pare liggéeyu mais loolu dafa day tax maanaam Sénégal day gën a dellu ginnaaw voilà bu ñu maanaam boo mënul da ngay nangoo dem derrière ni mënu buñ ma falee man lii ngeen ma fale mënu ma ko voilà boo gisee réew yi di dem loolu la kese la dañoo am valente voilà kuñ ci fal nga defar voilà doo xaar ay état yu kenn xamul da nga ciy nekk ba état fekk la ci te état da la ci fekk si far force voilà mais aywa Sénégal gi nii fii la toll Sénégal goo xam ne bu tawee gis nga doo gis na kenn ku ci wax dañ koy déema voilà wooyu mais duñ leen ci bàyyi ndax ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi dañuy wane taw yi wane mbeddi Sénégal yi wane taq-taq yeeg salte yi yëpp far force par la force ndax Sénégal kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk buñ leen falee ngeen ne da ngeen a am xam-xam da ngeen di liggéey mais du soxla wuñ leen ci ay plateau da ngeen di dem liggéey waaye nekk ci plateau yi di coow guddi ak bëccëg te daray Sénégal defarul leen dara liñ leen fal dara ngeen ci mënul loolu mooy dëgg loolu moo fi ne Sénégal yi loolu la ñuy wax moo tax Sénégal di retard moo tax képp ku génn boo ñëwaatee ci réew mi da ngay am xol bu jeex barke Sëñ Tuubaa da ngay am xol bu jeex ndax da ngay xam ne réew yi nga xam ne Sénégal daf leen a rawoon fuuf mais réew yooyu tey romb nañ Sénégal laa lay wax ne mais benn moo mën a mel nii mais xaar leen Mauritanie léegi la ngeen xaar Gambie léegi Sénégal moom du dem fenn parce que dañoo maanaam ay nit ñooy xëccoo ay poste te poste yooyu noonu mérito wuñ ko voilà loolu mooy dëkk voilà moo tax gis nga ko inondation moom danañ ci yéex a jógee moom voilà ay tëli yi set respecté peuple bi nekk waaye non sama waa ji loolu moom comme ni ko beneen defee voilà benn noix non sama waa ji benn noix moo mën a mel nii tey jii Sénégal nekk fii ci inondation ay ndox yi taq ak ay mbedd yi salte non sama waa ji vraiment wax dëgg yàlla yéen xam nga Sénégal yi nga xam génn ñu sax garaawul mais ñi génn moom lii may wax ni ñoom ko gën a xam moo tax voilà ñi def ay documentaire di génn dem ci ay dëkk xam bu baax a baax Sénégal fi mu toll woon ak fi Sénégal toll tey da ngay xam ne Sénégal dafa retard gi nag lenn képp la mooy ay dirigeants yu mënul loolu mooy dëgg voilà dañoo mënut tële mënuñu te nu ngu noo bàyyi loolu mooy dëgg mais bu soobee yàlla incha allah rabbi ak Ousmane Sonko mii di ñëw nii ak Sénégal ni ñu takkoo nekk ci ginnaawam incha allah rabbi Sénégal dina baax dana naw Sénégal ci rafetaay ak set ak lépp mais faw Ousmane Sonko toog ci jal bi maa la wax lii amul sax ma dem te ñëw voilà kon gis ngeen ko mi ngi noonu ba tey xam nga buñ jógee fii duñu wax xam nga Rwanda moom dañ koo jël Rwanda gi nga xam ne nii Sénégal moom doon na dajale ci juróom-juróom yaa fukk ya voilà di ko jàppale
Rwanda ndax seenu ndóol voilà seenu ñàkk seenu xiif voilà Éthiopie tamit waxaale wu ma ko te dëkk yi Afrique lañ nekk te boo fa demee da nga naan ndax man nekkuma biir Europe am na dëkk yoo xam ne ñoo dàq Europe billaay wallaay du caaxaan gars yi dañu faa dem Europe lañ nekk rek mais dañoo développé wala Tanzanie rek Tanzanie nga xam ne maanaam ki ko développé wax nañ ne président boobu loolu tey juróomi at comme fukki at yoo xam ne génnul réew demul ci benn réew voyagé wu defar dëkk ba mu ñoŋ ba maanaam nit ñi dañoo yéemu ci moom loolu day am voilà yàlla dafay jékki-jékki dem ci benn réew wàcce fa koo xam ne nii dafay defar réew ma force par la force rek kenn du ci mën dara mooy Ousmane Sonko bii nag voilà loolu moom nañ koo xam. ancien politicien colonial yi bu ñu ñëwee fii di ñu soral dañ leen di fàtte force ndax da ngeen fay deful dara ku ci wàcc ñu fàtte la ana ministre yi fi jaaroon depuis Senghor ba léegi est ce que xamante ngeen ministre yooyu parce que defuñu fi dara loolu problème voilà ku fi def rek kenn du la fàtte dañ lay bind ci histoire Mamadou Dia yi nga xam ne nii histoire am fi mu toll nii ak Cheikh Anta Diop dafa mel ni ñoom ñi ngi dund chaque jour saa su nekk ndaw ñi dañ leen di fàttali chaque jour ñu ngi wax seen i jaar-jaar chaque jour mu mel ni def nañ fi loo xam ne macha allah voilà te ay procès lañ tegoon tey ji kenn du leen fàtte parce que ñooñu bu ñu leen bàyyi woon ak seen sago kenn waxatu Sénégal kenn waxatu mais mais bu soobee yàlla ak moo tax jeunesse bi na ngeen taxaw nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko jàppale ko voilà mooy avenir u Sénégal bu ngeen bëggee Sénégal rawaat réew yi nga xam dañoo raw Sénégal Sénégal yi ren rawoon ñu rawaat Sénégal bu ngeen bëggee Sénégal rawaat réew yi nii jàppale leen Ousmane Sonko voilà man maa leen wax lii barke suñu Tuubaa amul sax ma dem te ñëw kole ñaar yi fi nekkoon ñii fi nekk ni di bëmm di coow di wax rek mënuñu te xam nañ ni waa ji mën na bu ñëwee day defar réew mi te ñoom arrangé wu leen defarul réew mi arrangé wu leen seen bopp dong lañ nekk bu leen arrangé woon ñaar ay ati at ñu ngi ci gouvernement bu wàcc ñu dem ca ba ca def ana luñ def ñoo xam ni na wax ni wala gouvernement bu fi jógee ñu randu dem ca ba ca des li may wax ni ñi may wax xam nañ seen bopp ñoo xam ne la xoolal Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba fii ku fi jógee rek ñu daw dem ca ka ca des te ñoom dara lañ def dara lañ defalu seen réew dara loolu aw tur kese moo tax heure bu ñu jógee ci nguur ñu fàtte leen Sénégalais yi fàtte leen voilà am réew dañ koy defar mais du coow ak wax ju bari bu ñu la falee da ngay jéem a marqué sa emprunté voilà moo xam maire nga moo xam poste lu mu tuuti poste bu ñu la mën a jox poste DC bu mu mën a doon PCA voilà moo xam ministre moo xam lu mu mën a doon moo xam député nga moo xam loo mën a doon da ngay jéem a marqué sa emprunté ba boo fi jógee voilà gars yi mën la fàttali ko voilà xam ne yow mii moom daanaan nga waaw kay sa réew la tax a jóg mais nekk fii di coow guddi ak bëccëg bu ngeen di wàcce ñu leen di fàtte ana ministre yi nekkoon ci Macky Sall gars yi fàtte nañ leen voilà mi ngi noonu parce que defuñu fi dara loolu mooy dëgg maanaam du defar du questionnement xam nga am réew dañ koy organiser buñ la joxee yow quartier bi ñu la jox ngay fexee defar yow kee moom it quartier bi ñu ko jox mu fexe koo defar ngeen daje nga xool loolu dong la benn waaye def moo tax seen dëkk bi mel ni réew yi yëpp noonu kenn ku nekk maire day jéem a defar maire bee defar bu ko defee ñu daje réew mi defaru voilà réew mi defaru mi ngi noonu voilà kon mi ngi noonu voilà beneen bi ci des tamit mooy gis nga ko Sénégal ñoom fi ñu toll bu nit ñi nekkee ci wàllum liggéey defar di organiser di xool nu ñu war a mën a ñoŋale réew mi ay nit nekk fee moom di traité ay cas mais seen affaire la ñoom ñaar ay at ànd nañ ko muy xuma Balla Gaye pour bàcc leen loxoom loolu ku ci dugg yaa ci des ñoo xam yow ba ñu ànd yëgu leen ñoom ñoo xëy génn fii wala moom moo xëy génn fii nekk ci internet bi weer boppam voilà te problème yii muy wax ni ci boppam am nañu ko ëpp ay problème yee fuuf nekk ci kër yi voilà yow boo dee am ak moom juróom-ñaari bant xuma juróomi bant mais kooku loo muñ rek presque jeex na yow da ngay ñaan sa doom yooyu sax màgg yor bu gën a kii voilà dootoo dépendre sax ci seen papa mais dafa am loo xam ne ni jurul di traité ñoom la rek voilà ñoom la voilà bu leen neexee parce que ba ñuy ànd kenn yëgul voilà kon bu ñu demee bay tàqali ko ñu ñëw fii ci internet bi bëgg koo yëgal nit ñi wala bëgg koo yëgal waa penc bi ñoom la seen affaire la nanu fexe Sénégal baax voilà maire kenn ku nekk nañu fexe di setal voilà pour yi teg ci terre bi pour yooyu bu nit ñi naanatee nañ ko maanaam nit ñi ci boppam tamit civilisation bi dafa des voilà dañuy wax ne Sénégal ñoo gën a civilisé si Afrique ñoo njëkk a civilisé man civilisation boobu moom ngeen baal ma ci kàddu gi de man gisuma ko man parce que fii ku naan sànni voilà fu leen neex lañ loolu nag kenn xam loolu nag li tax ñoom ñu tayel ci maanaam di naan di dugal ci ay poubelle mooy maire yi nga xam ne dañ leen a maire yi nga xam ne dañ leen di dénk ay responsabilité ñoom ñoo war a jiitu di wàcc ci terrain bi di sensibiliser voilà nit ñi
maire yi laa wax de ñoo waroon di wàcc ak seen équipe ci terrain yi di dox di teg ay pôlu mbalit di setal di bale di def lépp ñu leen di gis maire yi laa wax de maire yi waaye maire yoo xam ne nii doo leen gis même bu taaya sax bu quartier bi taaya sax doo leen gis chef de quartier yi moom waxaale wu ma leen ndax chef de quartier yi bari na ci ñoo xam ne moom jànguñu dañoo jàngul gaa waaw mënuñu sax bind seen tur voilà bari na fi ay chef de quartier yoo xam ne nii seen tur laa mënuñu ko bind ba pare ñu def leen ay chef de quartier te duñu nungoo bàyyi nag yaakaar na ne foofu ñu yàgg fa saafaraa leen fay yàggal chaque jour ñu ngi sang guddi ak bëccëg pour ñu bañ leen a remplacer chef de quartier waxaalu ma seen i wax ñoom parce que ñoom ci seen jëm bopp ñoom voilà ñoom ci seen jëm bopp seen tur sax mënuñu ko bind ba pare ñu ne voilà léegi moom mooy chef de quartier bi ku mënta bind sa tur nan ngay mën a amee programme buy doxal ab quartier nan nga ko mën a programme nan ngay mën a amee programme boo xam ne rek day doxal ab quartier mais kii doxal ab programme buy doxal ab quartier kay day mën a bind turam voilà fii li fi nekk kenn xam ko moo tax Sénégal tardement yaa ngi noonu foofu la mbir mi cangee foofu la Sénégal taxawee foofu la tëggatémbee mais population bii nii ku leen woo ci civilisation ñu dem ñu fekk si la ci force wala Ousmane Sonko ci lim leen di woo rek wala Ousmane Sonko rek fu mu leen woo danañ ko parce que xam nañ ni kii ci lim leen di woo lu dëggu la voilà moo tax gis nga ko fu mu woo Sénégal yi fekk ko fa moo tax kenn du nax kenn voilà kenn mënul nax kenn kan voilà kan nañu bàyyi xel xam ne maire yi ci boppam ñoo war a jiitu ci liggéey ñoo war a génn ci seen saali clim yi ak seen oto yi clim yi voilà génn ci terrain bi voilà seen quartier yi leen jox voilà ñu fas yéene koo defar voilà bu balee jotee ñu jiitu ca kanam bale bu teg ay pollu jotee ñu teg pollu voilà bu defar jotee ñu jiitu ca kanam woo nit ñi askan wi ñu topp seen ginnaaw ñu liggéey Sénégal te bàyyi caaxaan yeeg wax yu bari yeeg gundaandaat yeeg ñoos geeg dem ci réew jàmbur yi di photo wu naan réew mi nii la mel ak ba mu melaguloo néew yi kenn xamul loolu dafa tardé dafa ruusu sax voilà yow nga war a doxal comme ñëpp defar comme ñëpp nga nekk fii sa waay fu ngeen dëkk bu ngeen dem génn fa dem ca dëkk ba ca des di photo wu rek nag voilà te yéen dañ jox leen ay responsabilité fii ngeen bàyyi ko fi naan da ngeen de man li ma xam ci koo xam bu demee daa war a copier ji ñëw lépp lu mu maanaam ab demam daa war a am njariñ du dem di gundaa naata ko noos voilà da ngaa war a dem copier ji indi sa réew lu amul si sa quartier nga jéem ko faa def ndax da ngaa génnoon dem xooli dëkk yi civilisé yi dëkk yi avancé yi la ma fa gis ma daal di ñëw indi ko sama quartier bii mais duñ ko def voilà dañuy dem jël hôtel yi gën a seer di taxawaalu foofu noonu naka tambambaloo ko photo bu ñëwee fii naa voilà ba ma demee ci dëkk nangam sangam bàyyi sa quartier bii ñu la dénk defoo fa dara quartier bu tawee sax yow 5 ngaa génn sax pour xool quartier waaw lii nag moo tardeel Sénégal yàlla ñu yàlla yërëm voilà 94 daal Walf Sénégal lii la lay indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire képp koo xam da ngaa bëgg ci terrain yi rek voilà mu ngoog ak waa jàppandal immobilier rek ngeen woote ci 76 549 95 70 voilà 78 438 voilà 44 59 voilà 77 800 07 01 voilà 77 419 voilà 96 68 lii mooy numéro yi nga xam ne nii képp koo xam ne da ngaa bëgg terrain ak terrain boo bëgg voilà bu ngeen wootee ci numéro yi incha allah dana leen ci jox ay information yu wóor yu leer kan waa jàppandal immobilier ngi noonu nekk seen wet aywa kon bu ko defee rek beneen yoon incha allahu rabbi kat na suñ borom